sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma fukki fan ak ñaar ci shawaal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a tàmm mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanuk bés bi amul benn buur bu dul yow, tudd naa sak sell, man de ci way tooñ ñi laa bokk. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra, yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon. xadiis bi muslim nettali na ko. an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waxida sallallahu alayhi ashra, rawahu muslim. waxtu julli suba waxtu am na tàbbi 5h41, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h35, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. timis 19h22, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. gee 20h33, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h18, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. yaa man safaani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.